xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Toussaint Manga di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di directeur général bu LONASE yëkkati na ay kàddu daal di xamal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu tax a jóg réellement kii di Mimi Touré si lu muy wax que ne da koo bëgg a daal di dimbale. si li ni mel kii di Toussaint Manga ne Mimi Touré moo ngi def lépp ngir daal di jiiteel son excellence président Bassirou Diomaye Faye coalition bi nga xam ne moom lañ dippee Diomaye président waaye ne en réalité kookee di Mimi Touré lenn rek moom moo nekk ci xelam lenn rek moom moo nekk stratégie te moom mooy fexe ba nu mu écarté moom ci wàllu boppam son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nekk leader ci coalition boobee ne kii di Mimi Touré daa bëgg a daal di samp ndëndam gën a dëgërlu ci politique te ne kookee dafa daal di jàpp que ne li ni mel ci fenn rek la ko mën a amee te moom moo ci biir Diomaye président ne li ni mel moom moo sabab actuellement muy xëcc ñu bëri ñi nga xam ne dañoo jege woon lool président Macky Sall di leen gën a dugal ci coalition Diomaye président nee nag Mimi Touré lu sabab mu daal di amal li ni mel lenn rek la te moom mooy que ne dafa bëgg a écarter son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko defee mu daal di samp ndëndam nekk candidate ci élection présidentielle 2029 yu ñu ma daal di amal ci réewu Sénégal donc ne stratégie bi nga xam ne moom la Mimi Touré daal di nas moom mooy fexe ba dooleel coalition Diomaye président dàq fa son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mën a daal di nekk candidate ci élection présidentielle 2029 yu ñu ma daal di amal ci réewu Sénégal. kàddu yi ni mel la kii di Toussaint Manga daal di yëkkati jëmale ko ci Mimi Touré nu mu bëggee naxee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye à travers coalition bu mu fi daal di samp te muy Diomaye président. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.